ci forte mobilisation bi nga xamné def ngeen ko tay dama né won suma ñëwé damay bayyi kenn ku nekk mu jël kaddu mu wax nga xam na bu ma leen joxé kaddu yi gudina tangina xam na da ngeen makoy delowat rek man ko ma sen fay ndax gis na ne depuis 2013 ba legui top len dara top len ken sama dem dara ko top and dem xamuluma ko lu ñaaw lu baax rek la ko xamal
وينك دمي جدل توجور انتر لغة تنس بمعجة سوما بابي دمى باي مكان ملتوك شاك جور نيوان من نما كاي جاب جي كومبان ندخ كومباني نم نقور بوك نوت نقور نقور خير بم تولي ننقو عند خيبان Amadou Ba, le premier ministre, maintenant, chaque jour, dis-moi, on va te faire un peu de métier. Pour voir moi, ma diable du combat, dans mon savant de l'homme, ah! Son Excellence le Président Macky Sall.
président mudjawo ci bori 15h di ma wax ne ma man leppam la ma baye lepp luma japp ta dem dug ci combat bi Thank you.
Politique.
politique. Wow.